jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp seen seen bii di NPL TV Ndiaye Production l'officiel ñu leen di bégg bu baax tey nag ñu ñëw ci Tito nga xam ni comme ni ñu ko waxee woon rek des fois dañuy indil ay formation yoo xam ni ci dimbalante lay doon tey ñu indil leen Tito boo xam ni dana jëm ci wàllu formation boo xam ni ci ay montage boo xam ni mën nga ko defal sa bopp si sa téléphone moo xam Android nga yor wala iPhone. Bon mu nekk nag application bu neex muy application bu woyof tamit Canva boo demee Play Store di nga ko am boo demee App Store di nga ko am même temps am na bu PC bu ordinateur am na tamit am na mën a dem ci MacBook Canva nag application bu neex la Play Store lañ koy télécharger rek di sut nga dugal sa compte Gmail mu daal di ñëw ubbeeku ko defee ku ko mos a télécharger boo demee Play Store rek. kon di nga ko am waaw mu nekk nag loo xam ni dañ koy partager ak yéen rek pour rek ku nekk mën di defal boppam logo parce que souvent man mii sax ñu bari dañ ma ci sonal ci ay côté logo mais ku seetaan Tito bi rek di nga ko comprendre mu mel ne mi ngi noonu ñu attaqué ko direct boo ko ubbee interface bi moo nekk noonu ngay initier am na ay plusieurs paramétrages mais tey nag li ñu tax a jóg mooy logo. waaw tey logo luñ koy defaree lañ leen bëgg a indil moo tax daal mi ngi noonu buñ duggee ci icône logo bi noonu gis ngeen ngay xaar mu ubbeeku bu ñu duggee ci icône logo bi tey moo ñu tax a jóg mi ngi noonu ñuy xaar rek mu tijjeeku waaw Canva nag application bu oyof la bu neex mi ngi noonu logo bu tijjeeku di nga fa gis plusieurs logo yu ñu la fa defaral yoo xam ni da mën nga cee. Da ngay ñëw rek modifié waat parce que loolu tax mu neex nag mais nag boo gisee yi ñu tëj noonu mu am genre kii bi yooyu pour pro bi la boo parce que bii gratuite bi la mais pro bi bu la neex nga jënd ko waaw mais nag gratuite bi mi ngi noonu ñu jël benn ci logo yi bi dañ koy jël rek modifié waat ko kaasee la def mu nekk Korima Kuloja moo ca nekk waaye dañ koy changé waaw mel ne kaa bi tey logo bi ñu bëgg a defal du yéen soxla kaa bi xam naa dañ ko fay bàyyi. moom kaa bi dañ ko fay bàyyi ñu soxla parce que logo bi ñu ngi ko bëggee tuddee kaay jënd moo tax kaa ba dañ ko fay bàyyi jël dee mu nekk kaa dee muy kaay jënd léegi nag ci kaw foofu loolu lañ fa war a def pour ku ko gis rek comprendre la ñuy bëgg a def mi ngi noonu nit ñi si biir la fa nekk modifier rek ngay def yomb na trop nag c'est gratuit la pro bi tamit boo ko bëggee da ngay dem dañ koy jaay seerul wala boog nga bokk ci yenn groupe yoo xam ne am nañ ko mi ngi noonu KD kaay jënd bind nañ ko ci kaw noonu mu nekk logo bu simple bu rafet am na yeneen yu ci war a def nag xam naa beneen yoon di ko gën a yaatal mais tey dañ leen di wan rek base bi pour boo koy defar mi ngi noonu facile très facile yomb na trop KD mooy kaay jënd waaw KD kaay jënd da ngay modifier rek moom soo duggee da lay fay defal plusieurs am na logo yu bari nag te am na ci paramétrage yi leen ci ñëw yëpp xam naa am na sport. am na société am na business am na lépp logo boobu nga defar rek am na foofu mi ngi noonu Canva mu nekk loo xam ni application boo xam ne trop gis nga boo paree da ngay bës enregistré sa kaw mu enregistré ko nga xaar mi ngi koy enregistré mi ngi ni préparation de votre dessin maanaam instant bi def nga ko pare nga laal bouton enregistré bi ci kaw mi ngi noonu bu paree mu laaj la ndax réseaux sociaux yi nga ko bëgg a partagé mi ngi noonu. da la koy laaj mais dañuy dem galerie mi ngi noonu boo ñëwee galerie am na fu ñu bind Canva fa nga koy fekk mi ngi noonu mu nekk application bu neex a neex a neex kon mi ngi noonu bu leen fàtte abonné partagé bës cloche notification bi ngir vidéo bi ñu def ngeen am ko di leen ñëwal ci yeneen mi ngi noonu di leen ñëwal ci yeneen tuto ci Canva ak yeneen application ngir rek ngeen comprendre ko bu baax a baax ñu partagé ko ak yéen bu ko defee mi ngi noonu kon ku ko amagul woon demal Play Store nga téléchargé ko nekk ci rek dinañ leen defal formation bi de A à Z bu defee di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.